ad-darsu li mu di bind ba al-aashiru bi aji fukkeel lii mooy bindu fukkeel bi ci xaaj bu njëkk bi ad-darsu al-aashir xaamid mooy wax ne man anta ana kuy yow man anta mooy yow la kan Muhammad tontu ko ne ko ana man taalibun ab étudiant la bil jaamiati ci université ba xaamid mooy dellu waxaat ne a anta ndax yow taalibun ab étudiant nga jadidun bi aji yees Muhammad ne ko naam waaw ana man taalibun ab étudiant la jadidun bi aji yees xaamid ne ko min ayna ana fan la bàyyi ko anta yow min ayna anta mooy yow foo bàyyi ko Muhammad ne ko ana man minal hindi maa ngi bàyyi ko Inde xaamid moo njëkk a wax Muhammad ne ko yow la kan Muhammad ne ko man day ab étudiant la boo xam ne maa ngi nekk ci université bi xaamid ne ko ndax yow ab étudiant bu yees nga maanaam kuy doog di tàmbale jànge fii Muhammad ne ko waaw man ab étudiant bu yees la xaamid ne ko foo bàyyi ko ñëw fii Muhammad ne ko man maa ngi bàyyi ko Inde xaamid mooy wax ne ko mas muka ana luy saw tur mas muka mooy noo tudd Muhammad ne ko ismi sama tur Muhammadun mooy Muhammad xaamid ne ko wa man haazal fata ana kan mooy bile xale allazi bi nga xam ne maaka ànd na ak yow Muhammad ne ko huwa moom zamili sama camarade la xaamid ne ko ahuwa ndax moom aydan ba tey minal hindi mi ngi bàyyi ko Inde Muhammad ko laa déedéet huwa moom minal yaabaani mi ngi bàyyi ko Japon xaamid dafa laaj Muhammad lan mooy saw tur noo tudd Muhammad ne ko ismi Muhammad man maa ngi tudd Muhammad xaamid dellu laajaat ko ne ko kii nga àndal moom mooy waa ji wala xale bii nga àndal moom kan la Muhammad ne ko kii sama camarade la xaamid ne ko ndax moom itam Inde la bàyyi ko Muhammad ne ko déedéet moom mi ngi bàyyi ko Japon xaamid mooy wax ne ko masmuhu ana luy aw turam masmuhu mooy moom nu mu tudd Muhammad ne ko ismuhu aw turam Hamzatu mooy Hamza xaamid ne ko ma lughatuka luy saw làng yaa Muhammadu yow Muhammad Muhammad ne lughati sama làng al urdiyatu moo di al urdiya benn la ci làngi waa Inde yi noonu dañ koy bind ci arafi arab yi am na ay baat yu ci nekk itam yoo xam ne baati arab la am na ay baat yu ci nekk itam yoo xam ne baati waa farisi la baat yu baree bari xamid del laajaat ko ne ko ahiya ndax moom luxatun aw làng la sahlatun wuy aji yomb Muhammad ne ko naam waaw hiya moom luxatun aw làng la sahlatun wuy aji yomb xaamid dafa laaj Muhammad ne ko sa camarade boobu nu mu tudd Muhammad ne ko turam moo di Hamza xaamid ne ko yow Muhammad lan mooy saw làng Muhammad ne ko sama làng mooy al urdiya urdu xaamid ne ko ndax loolu moom ndax làng woowu làng wu yomb la Muhammad ne ko waaw moom kay làng la bu yomb Muhammadun ne ko naam hiya lugatun sahla xaamid wa Hamzatu Hamza moom maa lugatuhu lan mooy aw làngam xaamid ne ko Hamza sa camarade boobu moom lan moo di aw làngam Muhammad ne ko lugatuhu aw làngam al yaabaniyatu mooy japonais wa hiya moom lugatun aw làng la saabatun wi aji jafe moom lay wane ne mooy al lugatu al yaabaniyatu mooy mbindi ñu wax mbindi siin waaye rek waaye mooy mbindi waa Japon nee na ko Hamza moom langu waa Japon mooy aw làngam xaamid ne ko ayna abuka ana sa baay yaa Muhammad yow Muhammad ayna abuka yaa Muhammad Muhammad ana sa baay Muhammad ne ko abi sama baay fil Kuwait nekk na ci Kuwait huwa moom tabibun ab docteur la shahirun buy aji siiw Muhammad nee na ko sama baay ma nga nekk ca fa ñuy wax Kuwait moom nag docteur la boo xam ne bu siiw a siiw la xaamid ne ko ayna ummuka ana sa yaay wa ayna ummuka ana sa ndey Muhammad ne ko hiya moom aydan ba tey fil Kuwayti maa abi ànd ak sama baay hiya moom mudarrisatun ab jàngalekat bu jigéen la hunaaka foofee
Xaamid dafa laaj Muhammad ne ko ana sa ndey fu mu nekk. Muhammad ne ko sama yaay ba tey itam ma nga fa sama baay nekk te mooy al-Kuwait. moom sama yaay nag ab jàngalekat bu jigéen la ca foofee. Xaamid ne ko adhahabta ndax dem nga ilal Kuwait jëm Kuwait yaa Muhammad yow Muhammad. Muhammad ne ko naam waaw dhahabtu dem naa. Xaamid dafa laaj Muhammad ne ko ndax mas ngaa dem Kuwait googu nga xam ne fa la sa baay ak sa yaay nekk. Muhammad ne ko waaw dem naa fa. Xaamid ne ko wa zamiluka sa camarade bi moom ayna abuhu ana baayam. Muhammad ne ko abuhu baayam fil yaabaani nekk na ci Japon. huwa moom taajirun ab commerçant la kabirun bi aji mag. Xaamid ne ko allaka ndax ñeel na la axun mbokk yaa Muhammadu yow Muhammad. Muhammad ne ko naam waaw lii ñeel na ma axun mbokk waaxidun mu di menn ismuhu turam usaamatu moo di usaama wa huwa moom ma'i ànd naag man huna fii fil madinati ci dëkk bi fil madinati ci madina al munawwarati badi bu ñu leeral al madina al munawwara wali ñeel na ma uxtun mbokk waaxidatun mu di menn ismuha turam Zeynab mooy Zeynab wa hiya moom Zeynab fil iraq nekk na ci Iraq maa zawjiha ànd ak jëkkëram muhandisun ab ingénieur la. Xaamid dafa laaj Muhammad ne ko sa camarade boobu moom ana baayam fu baayam nekk. Muhammad ne ko moom sama camarade boobu de baayam ma nga nekk fa ñuy wax Japon. baayam sax ab commerçant bu mag la. Xaamid ne Muhammad ndax am nga am mbokk am nga li ñuy wax frère. Muhammad ne ko waaw am naa menn mbokk mu góor te mi ngi tudd Usaama te moom ñëwaalin fii ànd ak man ci almadina almunawwara. am naa itam menn mbokk mu jigéen am naa benn sœur te mi ngi tudd Zeynab. moom Zeynab nag ma nga fi ñuy wax Iraq te mooy Irak mook boroom këram nag ab ingénieur la. gis nga ax mooy firi mbokk mu góor uxtu di firi mbokk mu jigéen muy frère ak sœur. Xaamid mooy wax ne a indaka ndax nekk na fi yow sayaaratun ab oto yaa ax yow sama mbokk mi. Muhammad ne ko laa déedéet maa indi déet muy nekk fi man sayaaratun ab wata indi nekk na fi man darajatun ab vélo. Hamza nag moom indahu nekk na fa moom sayaaratun ab wata. Xaamid dafa laaj Muhammad ne ko ndax ab oto mi ngi fi yow ndax am nga oto yow sama mbokk mi. Muhammad ne ko déedéet ab oto day nekkul fi man mooy aw ma oto waaye am na ab vélo moom. Hamza nag moom am na ab oto. Hamza mi nga xam ne mooy sama camarade am na ab oto. tamarinun li ay exercice la. bu njëkk bi mu ne ajib tontul anil asilati walis laajte al aatiyati yi aji dikk. laajte yi di bëgg a dikk tontu leen. mas muka luy saw tur la lay laaj. man nga ne ismi sama tur Muhammad wala ismi sama tur Ibrahim wala ismi sama tur Xaamid wala ismi sama tur Fadlu. bu ñaareel bi mu ne min ayna ana fan anta yow nga bàyyi ko. min ayna anta yow foo bàyyi ko nga ne ana min Sénégal wala ana min Touba wala ana min xool dëkk ba nga bàyyi ko rek. maa lugatu ko luy saw làng nga ne lugati al arabiya wala lugati al faransiya wala lugati al wolofiya. bi ci topp mu ne ayna abuka ana sa baay seet fa sa baay nekk nga ne abi sama baay fii nangam ma ngi ci nangam fii Touba ma nga Touba wala fii Dakar ma nga Dakar. ayna ummuka ana sa yaay itam nga def noonu. alaka ndax ñeel na la axun mbokk ndax am nga frère nga tontu loolu. alaka ndax ñeel na la uxtun sœur nga tontu loolu. indaka ndax nekk na fi yow sayyaaratun ab wata nga tontu loolu. indaka ndax nekk na fa yow darajatun ab vélo nga tontu loolu. indaka ndax nekk na fa yow qalamun ab stylo. indaka ndax nekk na fa yow daftarun kaye. abuka ndax sa baay taajirun ab commerçant la. min ayna ana fan la bàyyi ko Muhammadun Muhammad. maa lugatuhu lan mooy aw langam moom Muhammad. ayna abuhu ana baayam moom Muhammad. ayna ummuhu ana yaayam moom Muhammad. min ayna ana fan la bàyyi ko Hamzatu Hamza. maa lugatuhu lan mooy aw langam moom Hamza. ayna abuhu ana baayam moom Hamza. ayna Zeynabu ana Zeynab. ayna zawjuha ana jëkkëram. azawjuha ndax jëkkëram mudarrisun aji jàngale la. yi muy laaj fii yépp nag waxoon na ko fee ci ginnaaw. boo ci xool rek da nga gis ku ci ne lan mooy tontoom xam nga fi mu toll nii li mu mujjee laaj mooy
a zawjuha mudarrisun ndax moom Zeynab boroom këram ab jàngalekat te fekk waxoon na ne zawjuha muhandisun boroom këram moom Zeynab ab ingénieur la noonu nag la demee. tamrinub ñaareel bi mu ne dan tegal fil faraaxi ca barab ba nga xam ne dara nekk fa fii maa ci li nga xam ne yel yi dina ñëw teg fa nag ak damir ba te xoo lay doon bu dee kooka góor la ha lay doon bu dee kooka jigéen la. wax yi nga xam ne moom lay bëgg a indi day am diggante yoo xam ne dara nekk fa te diggante yi nag la fa war a nekk mooy damir waaye diggante bi nag daa am damir bu fa war a nekk moom boo xam ne moom nga fay teg mu jub bu dee foo xam ne góor la ñuy wax foofu da nga fay teg xoo muy dellu ca góor ga bu dee foo xam ne jigéen la ñuy wax da nga fay teg ha mu dellu ca jigéen ga wax ba jub. bu njëkk bi mu ne haazihil bintu bi la xale bu jigéen taalibatun ab étudiant la da nga ciy teg ismuha aw turam moom jigéen ga te mooy xale bu jigéen ba ismuha aw turam Zeynab mooy Zeynab foo xamee ne jigéen la rek da nga fay def ha foo xamee ne góor la nga def fa hoo ha mooy wane génn jigéen hoo di wane génn góor. mu ne Muhammad tabibun ab docteur la wabnuhu ngay def wabnuhu hoo ngay def foofu doomam bu góor ba nag muhandisun ab ingénieur la Muhammad ab docteur la waaye doomam bu góor ab ingénieur la. haazar rajulu jilewaay taajirun ab commerçant la kabirun bi aji mag. haazar rajulu jilewaay taajirun ab commerçant la kabirun bi aji mag. ismuhu ngay def foofu turam moom waaja Abdullahi mooy Abdullah waa ji day commerçant bu mag la te turam mooy Abdullah. aminatu amina fil ghurfati nekk na ci chambre ba wa ummuha haa ngay def foofu ndax amina jigéen la wa ummuha ndeyam nag moom fil matbaxi nekk na ci waañ wa amina ma nga ca néeg ba waaye yaayam ma nga ca waañ wa. aisha tabibatun ab docteur bu jigéen la wa uxtuha haa ngay def foofu ndax aisha jigéen la wa uxtuha mbokkam ma moom aisha mumarridatun ab infirmière la aisha moom ab docteur la waaye mbokkam mu jigéen ma muy sëram ba ab infirmière la. xaraja génn na muhammad min al fasli bàyyi ko ci classe ba wa xaraja te génn maahu ànd ak moom zamiluhu kamaratam ba hoo ngay def foofu mu dellu ci muhammad kamaratam ba moom muhammad dafa génn bàyyi ko ci classe bi kamaratam bi itam daal di génn ànd ak moom. tamrinum ñetteel bi mu ne haati indil xamsata asilatin juróomi laaj wa ajwibatin ak ay tontu kal misaali ni ki misaal ma al aatimi aji dikkam te indi ab laaj day indi am misaal daal bëgg nag nii mu indee misaal mi nga indi juróomi laaj ak juróomi tontu yu mel noonu nii mu indee misaal mi laaj ko tontu ko yow itam noonu rek nga koy defee indi ci lu mat juróom nag. a indaka ndax nekk na fi yow xalamun stylo naam indi nekk na fi man xalamun stylo nga lan mooy misaal mi boo ko doon indi mën nga ne a indi ndax nekk na fi yow sayaaratun ab oto ndaxam ab oto nekk na fi yow nga ne naam waaw indi nekk na fi man sayaaratun ab oto noonu rek lay demee. mën nga ne indaka ndax nekk na fi yow kitaabun ab téere naam nekk na fi naam waaw indi kitaabun indaka daftarun naam indi daftarun indaka ndax nekk na fi yow haatifun téléphone naam indi haatif noonu rek nga koy def nag ba mat juróom. tamriinub juróomeel bi mu ne haati indil xamsata asilatin juróomi laaj wa ajwibatin ak ay tontu kal misaali ni ki misaal ma alaati mi aji dikk misaal mi muy bëgg a indi danga koy xool na mu mel nag nga indi juróomi laajte ak ay tontu yu mel noonu. a indaka ndax nekk na fi yow xalamun stylo laa déedéet maa indi déet muy nekk fi man xalamun stylo. misaal mi ak misaal mi la leen wutale fee da nga ne woon naam waaw indi xalam fee nga ne fii nga ne laa déedéet maa indi xalam fee moom dangaa waxoon ne waaw xalima ga wala stylo ma nga fa man fii nag nga ne déedéet laaj bi moom benn la waaye tontu ñoo wute fii moom daa nekkut fi yow nga ne laa maa indi xalam. mel na ci misaal a indaka ndax nekk na fi yow kitaabun ab téere nga ne laa déedéet maa indi déet muy nekk fi man kitaabun ab téere. a indaka ndax nekk na fi yow sayyaaratun ab oto laa maa indi sayyaara. a indaka ndax nekk na fi yow kitaabun ab téere wax nañ ko léegi. a indaka ndax nekk na fi yow kalbun ab xaj ci misaal nga ne laa déedéet maa indi déet muy nekk fi man kalbun ab xaj noonu rek nga koy toppee ba mat juróom ak juróomi tontu. te amal seetantalal maa lii nga xam ne yel yi dana sës mooy lii bëgg a ñëw seetantal ko. baytun ak kër baytun ak kër rek lay firi mu teg ci bayti sama kër bayti sama kër yaa jiñ ci def moo tax. baytuka sa kër baytuka sa kër yow kaaf gi moo tax. baytuhu ak këram moom baytuhu ak këram moom mu góor ma
hooji moo koy wane. baytuha ak këram moom mu jigéen ma, baytuha këram moom mu jigéen ma. haaji mooy wane jigéen ji waxoon nañ ko léegi. tamrinub juróomeel mu ne adif wéeral al asmaa lisim yi al aatiyata yi aji dikk, al aatiyata yi aji dikk wéer leen ilal mutakallimi jëm ci aji wax, wal muxaatabi ak ku ñuy waxal, wal ghaibi ak aji fàddu mooy koo xam ne nekku fi te fekk muy góor, wal ghaibi ak aji fàddu ju góor, wal ghaibati ak aji fàddu ju jigéen. kama huwa ni ki nga xamee ne moom mu waddaxoon lu ñu leeral la fil misaali ci misaal. lisim yi nga xam ne ñi ngi bëgg a ñëw da nga leen di jël wéer leen ci kiy wax, boo noppee itam wéer leen ci ku ñuy waxal damirul muxaatab, boo noppee itam wéer leen ci ku góor ko fi nekkut, def ko itam ci ku jigéen ko fi nekkut. ni ñu la koy bëgg a leeralee ci misaal mi, xam nga daa jege ne xalamun ab stylo ni hada li qalami mooy sama xalima, loolu mooy ilal mutakallim yaa jooj yow miy wax lay wane, mooy al mutakallim aji wax. dellu teg ci ne hada li qalamu ko mooy sa xalima, kooku mooy al muqaatab mooy ki ngay waxal, al muqaatab mooy ka ñu wàqanteel te mooy kaaf googu moo koy wane. hada qalamuka lii day sa xalima la, lii day sa stylo la. bi topp mooy hada li qalamuhu mooy ab styloom. gis nga xooji mooy al ghaib mooy ku góor ko fi nekkut lay wane, moom mu góor ma. hada qalamuhu lii mooy ab styloom moom mu góor ma fi nekkut. bi topp mooy hada li qalamuha mooy ab styloom moom mu jigéen ma nga xam ne nekku fi, qalamuha jooju moo koy wane. noonu nag la bëgg nga def ko yëpp. xam nga da nga ne kitaabun ngay wax hada li kitaabi mooy sama téere, hada li kitaabuka mooy sa téere mooy ilal muxaatab, hada li kitaabuhu mooy ab téeram mooy alxaib muy dellu ci alxaib mooy góor gi fi nekkut. nga ne hada li kitaabuha mooy ab téeram moom jën jigéen ji muy dellu ci alxaiba jën jigéen ji fi nekkut. noonu nag lañ koy toppee ba mu jeex. sariirun ab lal, hada li sariiruhu ab lalam la, hada li sariiri sama ab lal la moo ci jiitu. nga teg ci hada li sariiruka sab lal la, hada li sariiruhu ab lalam la, hada li sariiruha ab lalam la. ismun moo ci topp, hada li ismi mooy sama tur, hada li ismuka mooy saw tur, hada li ismuhu moo di aw turam, hada li ismuha moo di aw turam. mindil moo ci topp, mindil, hada li mindili sama sarbet la, hada li mindiluka sab sarbet la, hada li mindiluhu ab sarbetam la, hada li mindiluha ab sarbetam la moom mu jigéen ma. ibnun doom, hada ibni sama doom bu góor la, hada ibnuka sa doom bu góor la, hada ibnuhu doomam bu góor la moom génn góor ga fi nekkut, hada ibnuha doomam bu góor la moom jenn jigéen ja fi nekkut. sayyaara moo topp, hadihi nga indi sayyaara jigéen la, sayyaarati mooy sama woto, hadihi sayyaaratuka, hadihi sayyaaratuhu, hadihi sayyaaratuha. miftaaxun caabi, haza li miftaaxi, haza miftaaxuka, haza miftaaxuhu, haza miftaaxuha. yadun, haza yadi, haza yaduka, haza yaduhu, haza yaduha. amriinub juróom benneel bi mu ne iqra jàngal, lii ñeel na ma, lakka ñeel na la, lahu ñeel na ko moom génn góor ga fi nekkut, laha ñeel na ko moom jenn jigéen ja fi nekkut. mu ne lii ñeel na ma uxtun sœur waaxidatun bu di benn, man day am naa benn sœur muy mel ni mbokk mu jigéen. alaka ndax ñeel na la yow moom axun mbokk mu góor, laa déedéet, maali déet mu may ñeel axun mbokk mu góor, laa maali axun ci lañ tolloon. kon dañuy alaka axun ndax yow am nga frère, am nga mbokk mu góor, nga ne ko laa maali axun, man day awma mbokk mu góor. mu ne waxti sama mbokk mu jigéen mi laa ñeel na ko tiflun gone saxiirun gu aji ndaw, sama mbokk mu jigéen bi day am na xale bu ndaw. zamili sama camarade la ñeel na ko axun mbokk mu góor, wa uxtun ak mbokk mu jigéen, sama camarade bi day am na mbokk mu góor ak mbokk mu jigéen. naqoolu dañuy wax rek suñ bëggee wax ne indi nekk na fi man kitaabun ab téere, wa naqool dañuy wax ne lii ñeel na ma axun mbokk mu góor. waaye nag moom laa naqool duñu wax ne indi nekk na fi man axun mbokk mu góor. boo bëggee wax ab téere mi ngi fi man, am naa ab téere, dangay wax indi kitaabun. boo bëggee wax nag am naa am mbokk mbaalu ko nuru, doo wax indi axun, déedéet dangay wax lii ñeel na ma axun am mbokk. xam nga mën nga am mbokk te du nekk fa yow, kon boo nee hindi rek dangay juum, te hindi day wane ne nekk na fa man, am naa fa man nangam, te lii moom day wane ne am naa nangam rek, ñeel na mooy am naa nangam, am naa am mbokk rek. tamriinu juróom-ñaaral bi mooy maa firi ànd ak nangam, zarf. mu ne xaraja génn na xaamidun,
Hamid maa Xaalid ànd ak Xaalid. Hamid génn na ànd ak Xaalid. Zahaba dem na ab tabibu docteur ba ma al muhandis ànd ak ingénieur ba docteur ba dem na ànd ak ingénieur ba. Jalasa toog na al mudarrisu aji jàngale ja ma al mudiri ànd ak directeur ba. jàngalekat ba dafa toog bokk ak directeur ba toog mooy ànd ak directeur ba. Man maaka ana kan moo ànd ak yow yaa Ali yow Ali. Ali kan moo ànd ak yow man maaka yaa Ali. mu ne ko maa ngi ànd nag man zamili sama camarade moo ànd ak man. Aminatu Amina maaha ànd nag moom zawjuha jëkkëram. Amina mook borom këram ñu ànd. Xaraja génn na abi sama baay minal bayti bàyyi ko ci kër gi. Man ana kan moo génn xaraja maahu. Man ana kan xaraja moo génn maahu ànd ak moom. Xaraja génn na maahu ànd ak moom ammi sama baay bu ndaw mooy sa magi baay wala sa rakki baay ñu koy wax baay tax. nee na sama baay dafa génn bàyyi ko ci kër gi. ba mu génnee kan moo génn ànd ak moom ne sama baay bu ndaw kay moo génn ànd ak moom. tamriinu juróom-ñetteel bi mu ne baytun ak kër baytu ko sa kër yow ku góor ki may waxal. baytuhu ak këram moom mu góor mu fi nekkut. baytuha ak këram moom mu jigéen mi fi nekkut. bayt yi sama kër man sama jëm bopp. abun baay abuka sa baay yow mu góor mi may waxal. abuhu moom baayam abuhu baayam moom mu góor mi fi nekkul. abuha baayam moom mu jigéen mi fi nekkul. abi sama baay man. axun mbokk mu góor axuuka sa mbokk mu góor yow sa frère yow. axuuhu mbokkam mu góor moom mu góor mi fi nekkut. axuuha mbokkam mu jigéen moom mu jigéen ma fi nekkut. axi sama mbokk mu góor man. mu ne abi sama baay wa ummi ak sama ndey fil bayti nekk nañ ci kër ga. sama baay ak sama yaay ña ngi ci kër ga. ayna abuka ana sa baay yaa xaamidu yow xaamid. zahaba dem na ila suuq. xaamid an sa baay mu ne ko dem na ci marché ba. a aquuka ndax nekk na a aquuka ndax sa mbokk mu góor mi tabibun ab docteur la. mu ne ko laa déedéet huwa moom mudarrisun ab jàngalekat la. ndax sa mbokk mu góor mi ab docteur la mu ne ko déedéet ab jàngalekat la. Zeynab fi Riyad nekk na ci Riyad mooy capitalu Arabie Saoudite. axuha mbokkam mu góor ma fi Taif nekk na ci Taif. wa abuha baayam nag moom fil Madina al Munawwara. Zeynab moom ma nga fa ñuy wax Riyad mbokkam mu góor nag ma nga fa ñuy wax Taif baayam mi ngi Madina al Munawwara. haza taalib bi la étudiant abuhu baayam wazirun am ministre la. wa aquhu mbokkam mu góor taajirun kabirun étudiant bi baayam ab ministre la mbokkam mu góor nag ab commerçant bu mag la. tamriinu juróom-benneel bi kon fii dafay def juróom-benn waaye muy juróom-ñaareel kon. zahaba dem ne axi sama mbokk mi ilal madrasa jëm ci école ba. zahaba da dem abi sama baay ilal jaamiata jëm ci université ba. sama mbokk mi dafa dem jëm ci école ba sama baay nag moom jëm ci université ba. bi mooy tamriinu juróom-ñeenteel bi kon. muhammadun muhammad xaalidun xaalid xaamidun xaamidun abbaasun abbaas mahmudun mahmud hamzatu hamza talxatu talxa usaamatu usaama muaawiyatu muaawiya ikrimatu ikrima yooyu yëpp ay tur la. iqra jàngal al asmaa al atiyata wadbit ta nga takk awaaxiraha seeni mujj. lisim yi di bëgg a ñëw jàngaleen te takk seeni mujj lan la war a mas. xaalidun xaalidun foofu ñaari mas nga koy def. hamzatu hamza foofu genn mas nga koy def. ammaarun ammaar ñaari mas ka. anasun anas muaawiyatu muaawiya. xaamidun xaamid usaamatu usaama ikrimatu ikrima abbaasun abbaas muhammadun muhammad talxatu talxatu alkalimaatu baat yi aljadidatu yi aji yees baat yu yees yi nga dégg ci bind bee. azzamilu camarade mooy ki ngay bokkal di jàng mbaa leneen sax si xarit daal wala ki ngay àndal ak yu mel noonu di bokk la ngeen def. azzawju jëkkër waaxidun kenn fatan ab xale wala waay maa ànd ak nangam atiflu gone alkuwaytu kowet al luxatu aw lang lay firi.